Samba. Xolal ma li gadjé ga fimu génn. Grande mosquée. Lay martar. Julit pire. Voilà. Té temps yi Dakar dafa nek actualité. Malik Gadja ga génnal ñu Dakar. Dakar ni. Dég. Port ngi ré. Gis nga fé port la. Immeuble Kébé ngi neul ci ginnaw. Ño nek né ci ginnaw. Wa Grande Mosquée ngi ni. Gis nga place Malaw. Mais nañ dem port. Ñu dem port feulé. Wa port. Gis nga feulé. Moy immeuble bëlé neul. Port. Lu fa xew. Commissariat port. Néw fa am. Moussalamé. Fé né né né. Élément Touré lay wuyu. Waay néw bi mujju na dem nak ba sonal na police bi lool parce que wa police li ñu xam lay moy transitaire bi dafa xaru. Xaru waye njabotu transitaire gi dey nenañ lolu amul nen xaru bi man tan mukk ci keuru aduna te su tay bi nak lolu ah fofu ngay genn ah faaw mu leer yaayu xale bi dana wax faaw mu leer ni jaay ja dana wax jigeenam dana wax waye police nationale tam ki yor sen kaddu dana wax jeexna tay contest bi amina jeexna dana wax sax dinañ xam da xaru am deet waaw kay waye waaw kay dana lolu buñu déssé ci tribune ba légui ak maire de Dakar xaf xaf gis nga xaf babu jow gis nga xaf ci ay tanku bam ba fal rek la ni badu waw waw day nakare wax nak way lolo ne li di xegn ni lu leer la la wax biri ma ci tribune yere kané nak gis nga xaf mi xam nga tay day wuji dik mais gis nga bu fa joxewul ay argument yu leer deuguer kacc waré na copper gi ñukoy topé dem na ci loxoy nécessité ñi nga xamné manam seen loxo jox ci ginaaw dana fekk bam ah na la wax li ci ay tankam lañu def kon li di xej neexul neexul li xej neexul le quotidien yene ka ñew ak ñun ci ñaari policier ñaar wa li ngi xew de ñetti at day fi nekk ni la lu na seen ndoddu de ndax lan jëlum copper rek ci luñu tegul fi jëlum copper ya mbaay tuddu nañ leen ci xay lepp ci police bi policemen lepp ci police bi lepp ci police bi police bi batay baxna lepp nané la sene ka ñew ak ñun ci maire bu jaari ba légui dé ndaysan demb organiser na ben réunion mom dé waaw mom maire de Dakar réunion de crise réunion de crise réunion d'urgence Moussa Sy nga won ci réunion mi nga won ci bir cheikh gay nga won ci bir akkan Barthélemy Diaz nga won ci bir akkan santi agna nga won ci bir ah représentant Abdoulaye Diouf nga won ci bir bamba fa nek so mané bamba fa nek so bamba fa mënu fo na nek deug mais Moussa Tay cabinet khalifa néna gis nga li luñu togg la li dañu ko orchestrer té kenn togg ko kudul Macky Sall ak tanor ñoko togg la la wax ba mu ñor kon Moussa Tay dal Macky la def chef cuisinier waaw waaw gor way waaw gor way way gor way way al comme dañ ko togg kay amna chef oui ma jégué ci mo lamine lamine sama rek dina ma jégué ci way mama doxalal dama xaw jëm mak mo tay mu ma ñew ci kay way ak ki yalla yalla deugural taxaw xolé gi mo mamay bo fi newul won fuma jëm mamay bo fi newul won fuma jëm dama wex donc buma waxe yenn ñu wala cionk ñu ki del wax ñu ki ñu reprendre la ñu nekay day wax del wax ya ma gëna bax tumu kay doom del wax faut parler fort del wax wa yow jaari tay setan na ma nak mambay ak deg sama rak ji ya deg way dom yalla bu la ciat dug yalla na la ciat cheikhlu dom yalla na la ciat def ni mbalit fum la gis taw bo fi nekul fuma jëm ngani kul ni chef cuisinier ngani ara ko togg togg gi no Moussa Tay mo Moussa Tay dal tudal turum waxal ngene ana kuko kuko top ana kuko sa mak préféré mo may sétan tu ana kuko rosi mu nek ah ana kuko rosi Moussa Tay da lol la ana kuko baral ku reugal ana ko reugal ana kuko jamba kuko ndugi ana kuko ndugu ana dom kuko rosi fiñ kay yaké mo jaxal ni ye ana kuko tay ana kuko sousal ba mo sous ana kuko tay ana kuko so way waxal way yow émission bi ci keur gi dum tuddu ya chef kuy chef
Moussa Taï, qui chef? Qui s'en moi, chef. Wow, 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 d'accord. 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 Mais Babacar Diop Bouzou Diès, vous avez vu que l'acte d'homme doit être en train de se faire. Je suis d'accord. Quand il y a deux poids, deux mesures, il y a des gens. Mais regardez les APR qui sont en train de se faire. Il y a souvent des gens qui sont en train de se faire. Mais je ne sais pas. Pourquoi le Parti Socialiste est en train de se faire? Bon, c'est bien. Deux. Mais IGE, ce qu'on dit, ils sont venus à la mairie. Lembut la khalifa di liguey wa mais même IGE goge mo def enquête ci dossier au pétrole bi aha kayar men mi rek ak Saint Louis mais rapport bobu lutax président Macky Sall djeluko djebal ko justice teraka jafane mo dara Sall fa ne towal pétrole ti motax Babacar Diop ne gis nga Aline Sall bu demulé wuji mais waru ñoo wo ken nak ah ok wa nañu xant deug nak deug nak l'acdom d'or d'or d'yeuf yoré djé mo wara dak l'observateur né kay ma détailler la khalis bi ni mo dem ben par ben ay tia 1 milliard 800 et quelques ba ko parti non la fa démé ay gaay deglu gina 3 milliards wa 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 jé bo wadi deglu nañu ko même ba ci boku mi nga xamné mo fa nékkon sax té légui ñu dénk ko les grands projets deglu nañu ko momi deglu nañ ko gaay deglu nañu ko mais nak kay wax la ben affaire bo xam nga leer la la wax de percepteur lim wax leer na de mune boko indi les facture bo xamne lu leer nañ amul dara ay ñuul non caissier bi nak day gene xal day gene xalis wey akay mune box populi ne na sal bi wex ne lepp wex waxol mu soir man nak mom wex nak tay ji xana tubey ji ma sal non non wex kan sa bise merci bi merci merci taxul may wax dafa rax noir eh oui ma lamine mo xol mu soir li fallu jeena na sal bi wex ah monsieur rajite na wex de nga lolu vox populi neena yar yoro lu wex de feuy darax dafa rax non dama la ci tubey ji da wex waye munuñu ko simé ci télé bi na ñew indi indi merci fo legui fo simé ko la day gamina amna fo simé ko la bi legui yule amina ne lamine demu sobe way da rax dom day tay gaay dañ ma setan lamine bitam da rax xam def ni rek wa rax na kay merci ñu lay merci beaucoup bu taxé do box populi neena na wex khalifisti tay tribunal dakar na fess te na wex aha na wex wa kon mo dort bi moy de ngeen dress code bi na sal bi wex ay sé ki yorul son bi na sal bi wex na wex wex na wex wex bi la faté wax kon tay tay mom fofu mom wex rek la dégg lool mais Barthélemy Diaz néna ñi organisé won 23 juin déwu ñu dé ah ñi ngi dundu dé ba légui té gis nga Macky bu ko ciat duggé ba mu laal xaf badu non kon day bak ñak ah Tenjak de ñom wa motax mu ne ko boko laale ndesan boko laale ndesan boko laale boko laale bobu la ko ñamal bobu la ko ñamal de nga lool enquête yene ka ñew ñin ci Elassia Amadou Kassé communication palais neena may gaay taluñu ko taluñu di asar neew ci kaw khalifa non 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 mais journal bi neena machine judiciaire ban fim nek ni takarnasin ah waaw takarnasina de dem na de déclencher nañ libération yene kay ñew ak ñun ci nañu kay ma jox leen exemple bi woné né gaay asarné wuñu ci kaw khalifa sall ah ma doxal misal li dédé misal bi anam ndekete rapport IGE bi Mariama Sar maire Kaolack bokk na ci nel 1 ben Abdoulaye Timbo maire Pikine bokk na ci tiala waaw Aline Sall maire Guédia Baye tiala khalifa sall maire Dakar tiala ah kay sarna ma amuta kon ke dañi doko dor dañi doko dor lam da banjul amna prix ah men le prix africa democratie waw sal ngari lam toro buru gede lam toro borom tarmac borom pdc aéroport yundum borom pse borom ibd db borom d a d bi d bi won dem non ah lim la wax ken jelegul kagnot bi ken jelegul kagnot bi ken jeluko ale lay deglu muni 1 million baangi tegu stable ji site quotidien ñew ak ñin ti dara tay ndéru tay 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 mom lepp day lèr tay lepp di lèr han wax koy way de nga lool rew mi quotidien ñew ak ñin ti gis ne liñ doon wax ci Ablaye Wade nan moy constante bi
bir PDS budul mom du ken budul mom du ken gis nga dere dafa for dal a jeexna wa ya ñu jeexal non gis nga APR lu bon lu ne ci bir PDS rek donu nañ ko mo nga ci bir nga ci bir nonu la nonu la ndaysan dere dafa for dere dafa for ndaysan na doon nañu dem effort mais lami neena ta bi jeexna na sal bi wex na lepp wex tribunal na lepp wex dress code bi kon leer na na lepp wex acca way lamine mu won vert rek tribunal ma jël sama xidi wax wa goor way merci kon bakkat ba ci kanam ci kanam kon ma ngi dem ya ngi dem ha president comme tax nga ñu def ya ngi dem kanilay wa kanilay la jëm ñun ñoy ñongi fi ok ñun ñongi fi ñun kon ba suba sama ba suba inshallah merci beaucoup.